salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah. ñu wax ñii di ñu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi pour abonner suñu chaîne waxtaan si xam-xam si YouTube bi. numéro yi ñoo nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk Golf Sud cité Aliou Sow soo ñëwee ba foofu soo ñëwee incha allah ñu jël si la sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee ci mbirum Abdourahmane Ibn Awus. waaw wàllum Abdourahmane Ibn Awus moom nag dafa doonoon kilifa goo xam ne ndeysaan yàlla daf ko ubbi woon loolu waaye nag mag ñi dañoo doon ñoo xam ni képp ku nu gisaan nga am njariñ mbaa sa askan. nga doon ci ñi nga xam ni yàlla yow lu ci gën a wërsëgali du ñu tëb rek teg la ba déedéet dañ lay jege ba noppi déggal la di la laaj ba noppi bu leen jaralee sax ñu lay liggéey. di la laaj ñu nooy seeree sa alal ak ni nga xam ni yaa ngi koy jëflanteeg sa digganteeg sa doomu aadama yi. ñi ngay nekk ak di liggéey ba noppi di la laaj say sekkare baatin. mu amoon nag yoo xam ne ndeysaan suñu borom dogal na mag ñi nee nañ ci jamonoom joxe woon na ko te digtaloon na ko. te ña ko ci jotoon def amee nañ na mu amee woon te yàlla daf ko mayoon alal loolu sax. ci wàllum wërsëg dafa ubbeeku woon lool. nomba gi nag ñi ciy joxe muy Abdourahmane Ibn Awus kii mooy borom ñetti bët yi si Abdourahmane Ibn Awus. waaw kii mooy borom ñetti bët yi si kii moom tëkku bi tàssa waaw kii mooy borom ñetti bët yi ci Abdourahmane Ibn Awus moom it nag du ku nekk mooy ñëw ñu jox ko. léegi sax daanaka dañ ko arrêté di ko joxe. waaw ndax liggéey gi dafa metti te dafa mën a jël temps. dégg nga ci nomba jàmbur. man maa jël ay nomba jàmbur. teg ko nii dégg nga bii nga xam ni muy Abdourahmane Ibn Awus gii. moom mag ngi ne ni képp koo ko takk da nga am wërsëg. ba noppi nit ñi danañ la bëgg ba noppi xéewal dana la jub laylan wa naharan muy guddi ak bëccëg gi ba noppi doon na nomb goo xam ni dana ubbi doomi aadama bi ba wàllum alal du doon loo xam ne dana jafe ci mbiram lépp loo xam ne mën na koo yokk ci boppam yàlla daf ko koy yombalal loolee mën koo jural barke goo xam ne mujj gi dana ko jaaxal mag ñi dégg naa ci seen wax ñu ne képp koo xam ne nomb gi da nga koo takk def ay sangatam ñu ne saw askan bu ñuy wàññi ñi ca ëpp alal ci yow lañ ci tàmbalee. moo xam ko cay topp waaye yow moom la ñuy tàmbalee te kenn du ko am di ñàkk nee naa la 2018 tolloon naa ay jafe-jafe yoo xam ni ginnaaw yàlla ci nomba gi secret bi yàlla def mag ñi bàyyi ko fi. ci laa jafandu woon gàttandiku ci ba yàlla defaral ma ci lu baree. ndeysaan moo tax ma koy wax ma naan leen yàlla bu waree defar sëy bi day am fu mu koy jaare mbaa xama ni nomba gi dama cee nayoon bañoon koo génnee waaye ku bëgg sa askan da ngay génnee li waaj naan la nga mos génnee la ñëpp mos ca lem neex na rek doo ca am déedéet da ngay fexe ñëpp tàqamtiku ci day am njariñ lool te dina ci dimbali ñu baree ndax am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen ruq waaye bu ñu amoon àdduna bi kenn du ñàkk te mag ñi boo gisaan ñu génne nomba yi parce que léegi gone yaa ngi dugg ci leen ñenn ñi ñu ngi dugg ci ngóor jigéen ñenn ñi ngi dugg ci jaayu yàmba ñenn ñi ñu ngi dugg ci faramason ñenn ñi ñu ngi dugg ci illuminati ñenn ñi ñu ngi dugg ci n'importe quoi ñenn ñi ñu ngi dugg ci lu kenn xamul ñenn ñi sàcc ñenn ñi agressé mag ñi nag yooyu lañ daan bañ moo tax ñu teg nomb ubbeeku yi daan ko génne parce que alal lekk tax xale yi di dugg ci yu ne te mag ñi yooyu lañ daan daw ñu indi wàllum ubbeeku yi te tey dinaa la may yoo xam ne tey ji ndax nomba gi 140 000 laa koy wecci ko amul waxaale ndax dafa yomb waaw
ndax yii du nomba yoo xam ne da nga ko war a yëkkati rek jox ko nit ki déedéet. lii dafa war a yëkkati jaam bu jigéen jox la ko. mooy koo xam ne dafa am jaamam bu jigéen mu yëkkati ko jox la ko. dégg nga joo xam ne mu sut sëy. ñi du takk téere nag am nañ loo xam ne. waaw boobaa sangat bi lañ leen di jox. wala zile bi. moom am na zile am na sangat. dégg nga. bu nekkee tey jii nii suñ borom dafa dogal nit ki mënu takk téere. sangat bi lañ koy jox. wala sile bi mu sol bu nekkee sile bi da koy sol sile bi yooyu sile bi nag moo gën a seer sangat bi ndax sër bi ñu koy liggéey muy sëru rabal bi dañ koy ràbbulu dégg nga buñ ko ràbbule wooyu ba pare dafa am fuñ koy xooj buñ ko xoojee ba pare dagg ci xaatim bi dégg nga mu nekk ci kanam gi ak ci ginnaaw gi nga koy sol fépp foo dugg kilifa yi danañ la bëgg ba noppi dañu njëkkati seen wërsëg di la ko jox moo waral sile bi yombut nit ki nga xam ne nag suñu borom daf koo nattoo tey ji yàlla dogal ñu bare bari zile bi laa leen jox si wàllum kaaraange ñenn ñi jox ma leen sax nomb waaye ñooñu commandé wuñ ubbeeku bi moom musuma cee joxagum nit ki zile bi dégg nga waaye niñ ko mënee bind say ji si nomb noonu lañ ko mënee bind ci kaaraange ndax boo gisee zile yi ñu ko doon defar ci ubbeeku bi am ñoo xam ne tey mënuñ takk téere wala fu ñu takkee téere wàcc nañ dégg nga ndeysaan sama waa ji Kébémer loolu la may wax ne ma man luy sama cat mooy takk téere lu ma takk tekki naa ko te duma xamante fu ma koy dugal waaye duma leen wax si nomba Abdourahmane ibnu Awus gi kese yam ci ndaxte dafa doon nomba goo xam ne tey ji buñ ci doon waxtaan man léegi sax dama ci ndax mbir bu demee ba nit ñi di ko jël seen bopp day dem ba yow da nga leen di bàyyi seen résultat bopp mu jaayal boppam waaw xam nga ndeysaan koo jox benn dana ko wax moromam wala mu wax ko mbokkam nga jox ko ca benn moo waral lu bëree bëri du léegi man déggoo du ma waxati sax si nomba lu bëri parce que nit ñi xam nañ ko ma noppi tey dama lay jox benn mbir Nestlé la di mooy kiy defar café yi rek waaw Nestlé gëj nga ko gis ay publicité yu bëri de parce que la muy jaay ñëpp xam nañ ko te gis nañ baaxaay gi moo tax nomba yi soo gisee duma ci wax lu bëri wala produit yi loolu kese la waaw nit ñi xam nañ ko ba pare te ku ca mosal keneen waaye nag dafa am ñoo xam ne ba tey dañuy bëgg a commander dara waaye dañuy xel ñaar waaw ma jël bii wala ma jël bee wala ma jël bii damaa war a jël bi léeg-léeg dangay gis sax ku la woo ne la maa bëgg ñetti nomba yëpp tëkku bi tas Abdourahmane ibnu Awus ak juwale gi ma ne ko saa ñeme nga gàllaaj de loolu moom ku ko am amatul looy sàkkooti si sëriñ munul ne soxla waatoo si sëriñ dara yooyu ak seeni sangat nga am ko tëddal dina la waaw waaye da ngay gis nit sàkku la ko ci yow ba noppi noonu nit la amee nit ñoo xam ni tey du ñu am dañuy bëggandoo ñett yëpp waaye dañ naan la ci sëñ bi ban laa war a jël waaw léegi nag da nga koy laaj situation bu nekkee situation expliqué na nga xam ni situation moom problème bi mu am bu njëkk mooy wàllum alal moo du daje ci moom kookee da nga koy digal Abdourahmane ibnu Awus yónni waale ko garab yuy raxas yaram garabu cat man lu bëree bëri garabu cat yi ndeysaan lu bëri dañ koy waaye lu ci bëri da ngay maye ndax tey ji mënoo jox nit ki nomb gu koy ubbi wala nomb gu koy aar te doo ko mayaale luy raxas yaramam nga dimbali ko ci garabu cat yi ndeysaan ndaw si loolu la ma wax ne ma sàngat bu mag bi laa bëgg mooy sàngatu njaboot bu mag bi ma ne ko waaw léegi nu ñuy def mooy ma yónnee la ko ba nga jot ci rek comme que yow da ngay jàmbat wàllum rab ba noppi da nga ko seet jour biñ ko sangatoo la loolee deñ ba set wecc ma ne ko gis nga boo leen ko continuer ki leen seetal nii lim leen ci wax sax dafa gën a ndaw demaatal ci ñeneen ak ñeneen gis nga boo leen ko continuer di ngeen ubbeeku sa te sa njaboot dina aaru te it dootuñu discuter ti bay xaaj la ko wàllum ubbeeku it dinaa ci am lu ma ci may parce que nit ñi soxla nañ ko képp koo xam ni suñu borom dogal na nga bëgg ubbeeku ba noppi nga bëgg alal daje say loxo ba noppi it mu doone alal ju barkeel ndax alal ñëw rek am na solo waaye na barkeel na nga fexe xool ku set ku sell mu bindal la waaqia isa waaqatil waaqia mu bindal la ko 9 fois nga daal di ut loo xam ne tolloo naag ci ngëbu xorom polle nga boolee ko moom waxuma jar xorom polle nga boolee ko moom nga baxal loolu ba mu baax nga dem ba ci fekk ñu rosi nu tuddati ñulug ceeb xam buñ ko ñulugee laata ceeb bi di naan diw gi dafa am luy njëkk a ndox mi njëkk a tegu ci kaw ndox moomu nga tànq ci mooy ceeb buñ ko sóoree ba noppi xam nga dañ koy ñulug jigéen ñi boo lañ ko waxee dinañ la ko wax dinañ la ci may ndox moomu nga tànq si boolee ko wàqee boobu nga boolee xorompol loolu ubbeeku gu mag la loo ci waay wax rek ci wàllum ubbeeku am na lu mu ba kookee dana ubbi say mbir ba noppi dina ko defar ki nga xam ni dafay tëju lool na bind la xalxu ñetti yoon mu boolee ko bee 10 000 di ko sangoo
kookee bee 10 000 du ko ñàkk ba abadan mag ñi sax nee nañ képp koo xam ne def na ko juróom-ñaari fan ni semaine amee juróom-ñaari fan na la sa xel dalee noonu ni chaque jour li nga am bee 10 000 boobu loolu dépense la dégg nga yal na yàlla barkeel te yokk tawféex ak xéewal mucc gu ànd ak mas amiin amiin waaw nomba gi nag nomba yi ku leen soxla li may wax sa turu yaay ak sa taayu ndigg léeg-léeg nit ñi dañ koy fàtte sa taayu ndigg da nga koy teel a wax ak sa tur ak sa turu yaay foo mën a nekk ci àdduna bi bu ñu la koy yónnee nag ma jox numéro ki ma koy jox moo xam GP la wala sax mbokk moo yónnee jërëjëf mucc ak mas yàlla na yàlla barkeel te yokk tawféex ak xéewal wërsëgu yaatu lool ñuy fàttali ñii li ñu seetaan rek ndombali sëñ bi mu ngi ko joxee 140 000 beneen bi muy gilet bi moom moo xaw a gën a cher tuuti donc di leen wax ne adresse bi moom moo nekk fële ci cité Aline Sow fële ca Golf Sud wetu jumaa ji boo ñëwee foofu rek incha allah soo wootee si numéro yi nekk suñu écritel suñu technicien dinañ leen ko jox léegi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 dee leen insisté si woote bi rek ndax des fois sëñ bi day jàpp moo tax ngeen wala bu ñu jotee xale yi bu ñu leen waxee xale yi duñ lire vocal dama leen koy aaye te xale yi lu ma leen aaye duñ ko def waaw yéen ñoom nag bu ñu xamul xale yi man xam naa xale yi nga xam ne ñoo nekk ci kër dégg nga yar naa leen ba loolee duñ ko def kon nit ki bu la xale yi ne bàyyil vocal rek xamal ni bàyyil vocal kenn du ko fi liir man donc la ma sama nijaay waxoon nopp sëriñ ak xabru ñoo yam lu ca dugg waratul génn bàmmeel dara du ci dugg tey génn sama nopp bii bul tiit mukk jàpp ne boo ma waxee dara day génn mukk mënul ne incha allah boo ko bàyyee vocal sax moo gën a wóor nga appel te ñoom dañoo jàpp appel a gën a wóor vocal dëgg la vocal a gën a wóor appel kon dee leen bàyyi vocal kon mu ngoog soo leen ñu bëggee jot dee leen bàyyi vocal incha allahu rabbi ñu amoon mbégte doon na dal suñu émission waxtaan si xam-xam di leen jox rendez-vous beneen yoon